xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. bon man nag jàpp naa ànd sax man nga ko comprendre tout parce que jigéen la mën na am ay sens mais man ku ma mënut comprendre mooy Pape Djibril Fall nekkoon jeune boo xam ne si laa jëm si nekkoon jeune boo xam ne dafa engagé wu ñëpp bàyyi woon xel ngir jàpp ni mën naa nekk avenir u ëllëg mais nit ki doo ko xeexloo combat bu mu attanut Pape Djibril Fall ñi ko doon dugal ci combat bii moo tey ñoo ko si rab parce que ku gëm loolu Ousmane Sonko sama morom la. yow da ngaa jàpp ne maam Pape Djibril Fall dañ koo sol. non si si loolu parce que Pape Djibril Fall xeex da nga koo fayloo bor moom limu maam ki nga ko bëgg a xeexloo du morom gis nga coow lu mu bari ku xam ki la man Pape Djibril Fall li ko gën a indi problème mooy di xeex koo xam ne tolloo leen dayoo tolloo leen niveau du dara kon jàpp naa ni moom Ousmane Sonko dafa ñëwoon jàllee plus fort reste moom mu ñëw jàll plus fort reste mais est-ce que doo jàpp ne loolu tax mu war a mën a jëmaale Ousmane Sonko tamit ñoom foofu élection boobu la ñu def loolu mooy problème c'est-à-dire plus fort reste Pape Djibril Fall tamit am na parcours xaar ñëw maam plus fort reste bu Ousmane Sonko doo ko tëkkaleeg bu Pape Djibril Fall ndax la ci nag parce que benn Ousmane Sonko njëkku rek ñëw nekk candidat dafa nekkoon inspecteur impôt dafa def liggéey bu am solo am fa expérience jiite fa syndicat génn ñëw si askan bi tu vois Pape Djibril Fall lan mooy forum chroniqueur bi ñëpp doon diglu ñëpp nangul ko li nga xam ne moo di ay chronique am comme ni nangulee Ousmane Sonko doole liggéey impôt et domaine maanaam sa nekk ak sa liggéey ñi ko doon diglu ñëpp mën naa boo jëloon 190% yëpp passé lañ bokk te wane na ni même élection yi ñëwee local 2022 xaaj bi ñi ko dañ may militants yi passé lañ parce que amoon nañu yaakaar ni moo président Ousmane Sonko war nañu mën a liggéey foofu laa ne dañ koo xeeloo bor bu libre xeeloo ko du morom man li ma gëm Pape Djibril Fall il y a des jeunes xale la bu ndaw am na avenir politique mais ba léegi man lay wax ni non man gëmu parce que dafa am rob dama ko seetlu ci moom mais dafa évo dafa rëy te nit bu fekkee da nga bëgg politique da nga war am grandeur di nangu ndogal bu yàlla mais boo jàppee ni kii yaa ko xam-xam wala ëpp la xam-xam wala yaa ko ëpp dayo pour man problème dem te Ousmane Sonko li ko yàlla may du loo xam ne nii maam mën nga jàpp ni maam lu neex suñu borom la loolu suñu borom naan saa léegi fa la yëpp ma sa wala su fa daal man maa yor ngëneel maa xool ku ma ko neex ma defal ko Ousmane Sonko ngëneel lu yàlla bu fekkee nag bëgg ngaa def politique bëgg am carrière politique il faut nga nungu dogal bi yàlla doo ko ci moom mais bu fekkee ni da ngaa jàpp ni sa morom la di ko diir mbagg di ko maam li su xasee la doo ko yëg te jàpp naa Pape Djibril Fall foofu la nekk beneen bi ñu ànd koo xam du seen morom muy baat soxlu carrière politique waaw lan moo tax nga ne baat soxlu carrière xaa si laa jëm si nekk ci maire bëgg nekk di baat mën naa si kaw kàddu ab benn booy danaal bi taxawal tekki dara soxlu carrière politique soxlu xam nga lan moo ko ñor affaire banditisme attaque nit ñi gaañ leen massacre nit ñi mais léegi ba nga xamee comme maanaam si leader lan lay ànd non parce que non nawle la mais xam nga nit mën ngaa sa jugee bokk kii nga nekk nawle parce que doomu aadama nga bu fekkee dañoo bokk coalition Yewwi ñu nekk ñu nag fépp foo dégg noonu sama doom lay gëm ni président Ousmane Sonko mën naa partager moom li nekk ci moom ñun ñu gëm ko xeexal ko ba mu jot ci li nga xam ne maam baat ni poussé de xool ñuy faye kon jàpp naa ni man Pape Djibril Fall coalition boobu moo ci gën a perte moo ci si parce que moo ci gën la ci amoon avenir Sénégal yi dëgg bàyyi xel ñu xëy dugg ci kenn xam ba pare nekkaatul li nga xam ne moo député dëgg moom ba pare nekkaatul li nga xam ne parce que anta loo ko mën a waxee anga jël na deuxième place bi baat lu mu dëng nekkal la député kon jàpp naa ne ñaar ji la ñu si perte mooy pur ak Pape Djibril Fall kon jàpp naa ne daal nit ki boo dee ànd ngay ànd ak say nawle ànd ak sa morom te bañ a diir koo xam ne yéen ñaar yëmu ne gis nañu ginnaaw bi élection yi jàllee mu mel ne frustration am na ci biir taxawu Sénégal ba waral ki nga xam ne moom mooy bi Aba Mbaye nekkoon ci 14e législative bi nga xam ne moom la ñu génn moom mu mel ne dafa naqarlu li nga xam ne jamono bi nga xam ne ñi ngi taxawal coalition bi ni ñu tegee mbir yi ba moom mu mujj ci li nga xam ne moo di ginnaaw mooy ni ñu tegee ki nga xam ne moo di Anta Babacar Ngom loolee waral na ba élection yi jàllee mu daal di génn li nga xam ne moom moo di parti bii di taxaw naka nga jàngatee loolu ak ëllëgu politique ki nga xam ne moom moo di Aba Mbaye ci ginnaaw bi mu jugee ci taxaw Sénégal Cheikh nga baal ma question boobu naa duma ci taate parce que amul benn intérêt amul ma sens parce que yàgg fàttu xaju fi yàgg boobu dara àdduna olof dañ ko war ba ren ba dé te dara jiitu la dala koo jiit kon jàpp naa ñoom liñ doon ci nan la si laa jëm si ñoom liñ doon bay la ñuy góob waaw parce que amee bu mu ci dugg
fàttali dara taxaw na ci législative bi jaar 14 juin bi wax ji ni wax na ko ci moom Aba Mbaye kon jàpp naa jamono bi moom est-ce que nekkul ne wax politique la woon rek wax non man moom na gis nañu fi Samba Ndiaye wax yi mu fi wax non loolu ñu jël ko dugal ko ci gis nga Cheikh loolu la ñu wax nit da nga war a am principe politique waruñu ko def ngir jiimal nax nit ñi politique lu sell la bu ngeen gisee ñu bari bari cheikhul politique mooy comme yi nga wax maanaam politique la woon non loolu gis nga ngay wax boo ko say dafa war a méngoog say jëf kàddu ngay génne bu la xool dafa war a mel na nga doxal kon tey duñ bàyyi ba ëpp ci te Aba boobu leer tey bu ñu investir loolu tey mu nekk di ba tey du génn kon li nga wax maanaam tey du génn da ngaa jàpp ne maanaam bi mu nekkul député moo tax mu gën a félicité wu génn moom dafa jàpp ne maanaam politique effectivement waaw non loolu maanaam moom loolu la jàpp bi muy expliqué nee na politique bu bees duggaat na ci li nga xam ne moom moo di Sénégal mag ñi dañoo war a noppi moom ndaw la ba tey dese na li nga xam ne moo di avenir politique loolu moo tax mu génn ci taxaw Sénégal non dañuy rectifié wu rek boo amul place baax du génn kon daal man problème mu taxaw moom naa ko bàyyi ak ñu gérer man amu ci léegi dañuy demaat directement ci li nga xam ne moom moo di actualité jamono ji gis nañu li nga xam ne moom moo di arrestation yi bari na lool waaye ba li nga xam ne moom moo di société civile bi di ko ñaawlu bi ci mujj mooy ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté ci nit koo xam ne dafa wax xalaatam ci li nga xam ne moom moo di réew mi waaye itam wax ci li nga xam ne moom moo di élection yi ni mu demee ñu jàpp ko tëj ndax loolu dafay du nekk loo xam ne dafay suuxat li nga xam ne nag moom moo di démocratie maanaam di dàq li nga xam ne moo di démocratie ci suñu réew. non ñi koo xam ne dafa wax xalaatam. man nag société civile moom dama leen nangul dépassé combat yu bari. maanaam société civile. dama leen nangul combat yi ni ma ne. am naa yu may d'accord ñoom mais amul yu mu d'accord ñoom. gis nga réew. ay caaxaan du ko yor. dafa am ñoo xam ne nii seen projet mooy nan la ñuy fexee essayer li projet passé bi ñu ci canal yi ni lañ ci mën a jaar nag. comme Moustapha Diakhaté bi lépp. Moustapha Diakhaté bi yéen si jàpp ne maanaam bu fekkoon maanaam kuy essayer la seen liggéey est-ce que da ngeen yegg si fii nga xam ne. mais nag bu ko xam nga da daa opposé mais léegi état la ñu wax. kon ñun dañoo war a màgg tuuti ci lu bari parce que. duñ nungu dem laaj Sénégal bañ toog ci seen kàddu ñu bàyyi yéen ñoo xam tekkuñu dara di bëgg ñàkkal fête lañu def duñ ko nungu kon ma jàpp ni man Moustapha Diakhaté franchement bëgguma sax di état ci moom parce que koo xam ne nii depuis nga waxee ba léegi mosu wax lu baax ci Pastef les patriotes mosu wax lu baax suñu leader mu président Ousmane Sonko kon kooku jàpp naa ne temps di perte mu parce que bul fàtte depuis 2017 moo njëkk a proposé ne ndax Ousmane Sonko fa muy liggéey imagine toi ko def ay mbir manigance ko dàqal doomu aadama si loo xam tey boo ko waxoon si banneex bakkanu bopp gis la tegul fenn président Ousmane Sonko def ay concours kenn nommewu ko ay concours la def ak ni ci concours yi ñu jël ko muy liggéey fonction publique yow su bakkanu bopp rek wala diw ñi xaw na laas wala ma xanaa weneen la nga xëy dàqalu ko ci caaxaan yoo xam ne nii ay kii kenn xamul mais est-ce que léegi nag bu fekkee ni boobu ba léegi teggu tànkam man moo xam ne damay jàpp ni moom li nga gën a naxari ci biir xolam boobu la nekk mooy li koy rongé di ko war parce que yow ki nga jàpp ni day perte chaque jour nga ko xool su ma bi gën a yëkkati moom muy gën a kawe sa xol di gën a naxari muy yëkkati kaw nga jëm suuf Moustapha Diakhaté fan la nekkoon li mu doon président groupe parlementaire boobu benn boo ko yaakaar si 13 ministres bi génn des fois Ousmane Sonko fu ma kadoo si treizième bi d' abord jëlu Ousmane Sonko nekk ba Ousmane Sonko génne nekkul neex moom ñu daa ko affaire